كل الوجود على وجودك شاهد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مستندي، وشد فقري ولا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذ بيدي. لولاك لم يقع التكوين، ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي، فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي، ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلن نحاسي يا كريم به درا، وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بولم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي سنتي الله ديكو غرم بام ني ماياتي بنين يون ñi teew ci jotaay bi ak bu njëkk bu ma fi teew dama ñëwoon rek pour teew. Cheikh Moussa ne waxtaanal kóllëre boobu mi ngi dem ba tey. maa ngi yaakaar ne yàllaa ko tax a jóg moo tax mi ngi sax ba tey. yàlla na gën a sax te suñu yëngatu yépp nekk ci yàlla, jëm ci yàlla, nekkal yàlla. di sant yàlla bu baax. Cheikh Mouhamadul Hafiz wax na léegi kóllëre bi nga xam ne moo dox sama kër maam Seydi Ali ak maamam Alxaaji Ibrahim bi tey. junj na leetar boo xam ne moom sax moo ma ko yónnee woon, comme ni mu ko nettalee bàyyi Seydi Ali nekk ci tukki di ko bind maamam Alxaaji Ibrahim bi tey. di ko wax ci biir leetar bi ne ko wa mashtakaytu illa tuula alahdi bi ru'yati talaatikum almubaraka, wa qad kaana lakuma fi qalbi mahallun xaasun laa yumkinuni an ansaakuma abadan, fa antuma anisa waxshati fi xuduri wa gaybati. di wax maamam alxaaji Ibrahim bi tey ak alxaaji Saako Jang ñang ne leen man daal lenn rek laay tawat, mooy gëj a gis seen ñaari xar kanam yu barke yooyu, ndax yéen da ngeen a am barab bu sax ci sama xol, barab boo xam ne du dañ mukk. mënuma leen a fàtte ndax yéen a may wéttal bu ma fi nekkee, bu ma fi nekkul tamit yéen a may wéttal, mooy ne maa ngi leen di xalaat. kon ñu ngi nuyu suñu baay Cheikh Mouhamadul Hafiz, di nuyu suñu baay Cheikh Atibu bi tey, di nuyu al muqaddam Cheikh Moussa Soxna, di ko ndokkeel ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci moom fii. ndax nit ñi gën nañoo tey di tagg nit lu dul ne dañoo fegg ci moom lu jar a tagg. annaasu akiisu min dalik bi kathir. nit ñi gën nañoo muus loolu. waaye man li ma koy ndokkeel rek mooy puukare bu muy puukare wu sëriñam. ndax nit boo tànnee nit jiital ko ci sa lépp, mbiram daf laa war a doy wala si mbiri keneen. loolu wanewul ne da ngaa suufeel keneen de, waaye moom rek nga gis. amul fu muy nëbbee ne moom taalibe Cheikh Mouhamadul Aqib la, amul fu mu koy ñàkk a waxee, amul fu mu koy ñàkk a feeñalee. du xaalis baa bëri, du mbooloo maa bëri, du ñu ko bañ a bëri. fu mu munti nekk rek fi mu teg bëtam fa lay waaye ne teg na bëtam, te taxul ba tey mu wax ne keneen mënul wala keneen xamut, waaye moom xam ak sëriñam la doyloo. te loolu mooy buntu njëriñ ak taalibi. Baay dafa wax ne min adabi almuridi an yu'azzima man qaddama alcheikhu ida ma qaddama, wa man ta'allama li taqdimi siwaah fa huwa fi lsafaa'i ma naala munaa, kada tashawufun ila altaqdimi radilatun tamnacu an taqdimi. mu ne
bokk na ci tegginu taalibe bu ma taalibe mooy mu màggal képp koo xam ne sëriñam ma ko jiital ñun ñëpp jàng nañ ko mu'azziman li ahlihi la siyama alxaasatu kun jërëjëf mu ne loolu ci teggini taalibe la waaye taalibe boo xam ne dem na ba sëriñam jiital keneen loolu di ko naqadi kooku amagut sell kooku amagut sell ni ki noonu bëgg ñi jiital la doyut pour nga jëriñu il faut nga ne kii mooy sama sëriñ te pare koo puukare woo fu ne Sukayri dafa jàngale ne wannafu laa yakunu lil muridi ida والنفع لا يكون للمريد في شيء إذا بشيخه لم يكتفي وليعلم المريد أن النفع من شيخه يأتي إليه حتما إن كان فيه دائم اعتراض ومعرضا عن كل ذي انتقاد وكان ينظر بعين الرضا لأمر شيخه بتسليم القضاء وذاك منهج المريد الصادق لنيل فتحه بلا عوائق لذاك من عن نهج شيخ يلتفت إلى سواه في البرية مخت فالانتفاع عنده بالأول ولا بذا الثاني لدى كل ولي لذاك شيخنا التجاني منع من الزيارة الذي له اتبع من طالب du jëriñu mukk bu doyloo sëriñam xoolal bu tegoon fii buntu teg fa ne buntu ñee la ku ubbi rek fekku la fa rek du la doo dugg boo foggee fii mu yéex a ubbi nga dem fële kii buy ubbi du la fekk kii buy ubbi du la fekk ci digg bi ngay mujj nekk doo dugg fii doo dugg fële moo tax mu ne lidalika man an nahji cheikhin yaltafit ila siwaahu fi lbariyati muqit falintifaa indahu bil awwali wala bil thani lada kulli wali du jëriñoo ku njëkk ci ki mu bàyyi ki muy fekk ji tamit du jëriñoo ci moom ndax lu gën a néew rek mooy kooku du ko óolu ci zahiri nit ñi rek lu tax mu bàyyi kee war a ñëw fii moo tax ñu ngi koy ndokkeel ci taxaw boobu mu taxaw te taxawu fa pour buntu yëpp ubbeekul ko waaye buntu yëpp dana ko ubbeekul dara mën a am ñu ngi koy ndokkeel ci loolu ak itte yi nga xamante ne mi ngi koy def ci xale yi di leen wan yoon di leen yar di leen tete summeeku leen summeeku ñu dugg ci géej gi te bu ñu paree lu leen téye lu sëriñ bi waxoon mu ne bàyyi daf koo neex ndax sëriñ la koo xam ne boo ñëwee pour jàng fee daf lay wax summeekul nga summeeku mu summeeku dugg ngeen fee mu jàngal la ba nga mënta boo mënee du la téye kon yooyu yëpp ay dars la yoo xamante ne war nañ koo bàyyi xel di sant yàlla ci jotaay bi di ndokkeel Cheikh Baye mi nga xam ne oo nañu fi oowaat ñu fi wax nañ ne kóllëre gi lu yàgg la ba mu ñëwee ci man dama dafa bëgg a tarbiya loolu ay at la ci gannaaw mu ne ko demal ci sëriñ bi mu ne ma yow laay tarbiya mu ne ko man awma lijaas mu ne ma kon du ma tarbiya ba nga pare pour jox ma tarbiya yal nañu yàlla may dëgg ñu ñëpp ñi sax ci te ñu jëriñoo ci buntu dëgg Oustaz Thiam wax na léegi waxuy baay bi naka la bayti bi ni lahum ku leen murid bi xadri cheikh bu kenn laaj sama may naka lay toll xoolal yow sa dëgg nu mu toll nga xam ne say may noonu lay toll bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu al qawmu hada qaalu wax bu du teppeeku la kon ñu ngi sant yàlla di leen ndokkeel ci weeri gàmm gi di sant ñi nga xam ne ñoo fi doon tudd yàlla loolu mooy suñ shiaar ñun kada al muriduna wa dicrullahi shiaaruhum wal kullu gayrullahi waaye zikar bi tamit nañ fexe mu gën a aarife gën a dëgër baat yi gën a jub gën a rafet ndax affaire bi gën a mën a dugg ci xol yi ci la bokk mënta ñàkk moo xaw ma sax ci lan laa war a wax waaye Mawlana Cheikh gaa yi nañ bàyyi rek war nañoo waxtaanee bàyyi lu bëri du pour féexal suñu xol yi rek waaye pour buñ jugee tamit ñi mun a xam lan lañ miinoon te baaxut ñu changé ko lan lañ miinutoon te baax na ñu war cee sax bokk na ci liñ seedeel Cheikh Moussa léegi yemam bu mu yem bàyyi loolu la waxoon ci yonent bi ganitu bihi an gayrihi wa kafa bihi zaiman jalilan lan yadinna wala yaaya doy doonaa yonent bi walis keneen ku dul moom ba sax am na ko doon oote Mahdi mu ne ko xëy man yow ñu ne ci yonent yàlla Ibrahima ak ponkal yooyu yëpp bu ñëwoon ba sama néeg fii du ma leen du ñàkkee kersa du ma leen ñàkkee teggin waaye danaa leen wan doyloo bu ma doyloo ci yonent bi sëkk moo tax ida kaana nasibu siwa almuqaffa fa inni la ara lil xada daara ku am looy maye weddiwu ma ne mënoo maye waaye man li waa ji di joxe sama waa ji mooy yonent bi man na moom laa soxla
yoon la pour jëriñu bàyyi moom la def ba jëriñu ndax xoolal boo waroon diwaan ñaata ngay fekkee akaftu ala baabi nabii muhammadin foofu rek la em foofu rek la sax moo tax lépp fa la ko mujj fekk lu mujj wax fa minhu nawaalul kulli wal kulla maanixi ñi am ñëpp moo leen may te man lépp la ma may mooy ne ku am rek maa ko may lu ko may em loolu dafa taxaw ci buntu yonent bi mbir yi métti mu dem wala mbir yi yéex mu dem est-ce que dana jot càkkute moom waaye daf ne yonent bi heure bu nekk laa koy tudd wa inda sururi wa iktiaabi wa in anam ara annani fi xayihi wal marabi amul heure bu ma ko bàyyi heure bu nga xam ne xaal yi dafa ñagas maa ngi fa ndax xam naa ne yàgg li ma soxla dana ma fa fekk xaal yi bu ñagasul tamit maa ngi fa ndax am na ñoo xam ne bu affaire yi yéexee ñu daw bu affaire yi neexee tamit ñu daw ndax dañuy gis ne fi mu ne doyloo nañ seen bopp ñoom mënal nañ seen bopp waaye ku xam dëgg bu neexee ci ngay gën a taxaw bu naqadee tamit ci ngay gën a taxaw ndax xam nga ne wa kullu leylin wa kullu usrin bu neexee il faut mu jafe li ma bëgg a waxtaan benn juziya bu ndaw benn muqaddam baay bu mag buñ naan Ahmad Abdullahi Wuld Sayyid moo taalif min axbaari Cheikh Ibrahim ak téere yu bëri yu am njëriñ daaw ci heure bi dafa maa may benn téereem tew ci haat mutanabbi ne ma téere bi dama bëgg nga jàng ko pour di ko tontee munkiriin yi ndax tegal ma sax ne ma am na ñoo xam ne ay taalibe Baay lañ fi ne dañoo yàq yooni Baay bi dama bëgg nga jàng téere bi di tontante ñoom ci téere bi loolu lépp du dañoo bëgg a xas kenn waaye yéene bi Baay nekkoon ñi xam ko moo nekk ci ñoom walummatu qasdi fihim wa ana suuqahum ila xadrati lbarri rahimi ilahina ci njub gu leer njub goo xamante ni amul benn sikk lu mu wax ci Baay dañ koy jël rawatina lu mu ñu digal ci Baay ndax daf ñoo wax ne Baay dafa mat lim doon ndax moo ñu jàngal ne in tuwaffaq li xubbihi fusta fawzan wa lazimta alhuda wa kunta saida fa huwa alcheikhu in taammalta ilman wa huwa alcheikhu in taammalta juuda wa huwa alcheikhu in raayta rukuucan wa huwa alcheikhu in raayta sujuuda wa huwa alcheikhu in raayta wuquufan wa huwa alcheikhu in raayta qucuuda wa huwa alcheikhu in nadarta hubuutan wa huwa alcheikhu in nadarta sucuuda وهو الشيخ إن شكوت حجابا قلب الشك في الإله شهودا وهو الشيخ إن تجئه لعلم حس منه ثمانة وعديدا وهو الشيخ إن تجئه لنال حس منه ثمانة وعديدا من تحلى بكل خلق حميد من قد أرسى الرفا وفك القيود من تحلى بكل خلق حميد من أبى الشك واختنى التوحيد من بلا يالا دبلي بخير لا nga bëgg bay da ngay texe bu bépp ba pare da nga sax ci njub ba pare da nga doon ne yow yaay ku texe kon bëgg bàyyi du ay wax ay jëf la ñoom Xasan moo doon wax ne ci benn waxtaanam mu ne sama bàyyi moo ne ma bàyyi doyut nañ xool li bàyyi ne woon ñi ne ci nañ xool li bàyyi ne woon ñi ne ci loolu mooy wane suñ bëggeel ci bàyyi ndax suñ sëriñ Cheikh Mahamadou Xasan dafa wax ne إن محبتك للديان بطاعة وعدم العصيان وحب خير الخلق هادي أمته دليله واتباع سنته وحبك الخلق في الإله لأجل كف الأذى ونفعهم عليه دل دعنا بقي يلا لكي تكتل موي يعني توب يلا دعنا بقي ينتبه لكي تكتل موي يعني توب سنة دعنا بقي من دي في لكي تكتل موي يعني لين فقل لورانج لولين منجرين dama bëgg bàyyi lu koy tegtale mooy yaa ngi dox ci yoon moo tax mu ne bu la yàlla dëppalee ba nga bëgg moo tax bëggeelu bàyyi du lu yomb du lu nit tamit mën a fàggu xéwal la bu yàlla may jàmbe rek fadlun min allahi ngëneel la bu yàlla xool may ku ko neex na am na ñoo xam ne gis nañ ko te bëgguñ ko te boobu ci lay sëñ bi di gën a wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraani ci lay gën a wax ne xalaftu yamina annani laa yuhibbuni ñi gis ko xam ne kii mindeef la boo xamante ne lu bañ lu nekkul ci moom waaye yàlla moo leen xiirul ñu bëgg ko rek kon bu la yàlla dëppalee nga xam ne bëgg bàyyi tawfeex la kon boo ko amee mbëggeel bi bu dee dëgg la war ngaa góorgóorlu topp njubu bàyyi boobaa nga doon ki gën a texe si waa asaadi
mooy xalaftu yamina mu ne bàyyi mooy sëriñ bu dee xam-xam rek ngay wër bu dee tabe rek ngay wër mooy sëriñ bi boo ko gisee mu taxaw nga xam ne mooy sëriñ bi boo gisee mu toog nga xam ne mooy sëriñ bi boo gisee muy éeg nga xam ne mooy sëriñ bi boo gisee muy wàcc nga xam ne mooy sëriñ bi boo gisee mu rukkoo nga xam ne mooy sëriñ bi boo gisee mu sujud nga xam ne mooy sëriñ bi boo ñëwee ngir xam-xam rek nga fekk ne mun na la cee may loo xamante ni yow da ngay doyal te moom jeexalagul bu dee da ngaa ñëw ngir alal tamit mu faj say soxla te du jeexal nit la koo xamante ni dafa saxal njub teggi leneen lu dul njub indi xam yàlla indi tawxid bu leer li mu wax noonu dafa gudd waaye moom la Seydi Ali tënk ci benn baatu wa cheikhu bi ci may maraati bi foo ko dikkee rek nga fekk ne dafa mat Mouhamed Abdoulaye moom nag dafa am benn qitaa bu mu wax ci bàyyi ba mu ñëwee ba mu njëkkee ñëw ndax njub la doon wër ñëw na ci bàyyi radiyallahu anhu pour tarbiyu si mu ngi tombeek bàyyi nga war a tukki dem Ndar Seydi Ali mi ngi indi ay awsa yoo xam ne dañoo ñëw jàpp ci bàyyi ba yegg ci yàlla mu koy wax bàyyi ñi yegg nañ ci yàlla Mouhamed Abdoulaye yoo ngi taxaw bàyyi mu toog ci oto bi ne kon Medina yëpp dee nañ ba mu des shérif bi taxaw continué dem Ndar dajeeg nijaayam boo xam ne mi ngi koy wëri moom it mu ñëw dajeeg bàyyi am fu mu toog di waxtaan rek ne Cheikh Ibrahim laay seet kooku ne xëy Cheikh Ibrahim mi ngi fii Ndar kër Muxtaar Njaay ngaari mu ne ko dafa jël sama benn jarbaat moom laa bëgg a dem jël mu ñëw ànd ak xaritam bi ñëw dugg ci bàyyi nuyoo bàyyi na ko noo tudd mu ne ko naqaraay pour bu ko wax sama tur rek bàyyi na ko du yaay fulaan doomi fulaan mu ne ko man la kay mu ne ko ay yow ñu dem sa bàyyi daf ma laa dénk bu yàgg mu ne ko sama xarit bi danga bëgg ñu demaale bàyyi na ko maadallahi an naquda illa ma wajadna mataana indahu ku yorewul suñ bagaay duñ la laaj kooku ñëw nekk taalibe Mouhamed Abdoulaye moom nag muy expliqué gannaaw bu maree yàlla wër ba sonn ku ko mun a xamal yàlla gisu ko ak lim xam li bàyyee mi xam li mbokka mi doon mu ñëw ci bàyyi di melal nag ba mu fekkee bàyyi lim gis lan fa lañ bëgg waxtaan bi yem ci mu ne wala qad raaytu min hada cheikh indama raaytuhu albahra jalisan ala sarir ñu taxaw foofu tuuti mu ne ba ma duggee fekk naa géej toog ci kaw lal bàyyi géeju lan la ma ne géeju xam-xamu zaahir la géeju xam-xamu baatin la sëñ Moussa Ka moo waxoon ne taalif na ay téere yu jommal ñuñ shariatu jommal ñuñ xaqiqatu jommal mbokki barahama moo xam shariatu booleeg xam xaqiqatu booleeg sirru sirrin musiwal barahama moo raw Gazali yu fii sirrin wa jadwalihi fala yubaara bi Ibrahima barahama banaan mooy qaasimun wabnu dinaani furuu la man du yër sara foore yi du sóoru barahama mooy saaxibul fatri wal irfaani mustaqbalan borom basiratu baa ngeeg sidi barahama kon xam-xamu xaqiqa bi wér na kon bàyyi géeju xaqiqa la xam-xamu maarifa bi xam-xamu sharia bi wér na bàyyi géeju sharia la ñu jox ci misaal yu gàtt buñ taxawoon rek ci tontu bi muy tontu cheikhaan yi ñu xam ne sëñ bi dëgg-dëgg dajal na sharia si dajal na xaqiqatu te mun nañ ko wax ci waxam rek ñun ñëpp dañ koy gëm bàyyi xam na sharia xam na xaqiqa kenn du ko weddi waaye foog ñu indi ci tegtal cheikhaan laaj na ko ay soir yu bëri danga koy tontu mu ne ko fa saktatul imaami ba'da al-fatiha fa amal biha ma ishta fa salih masala fiq ngóob yow imam buy jiite boo jàngee fatiha ba ne wala daalin gaa yi ne amin mayel tuuti gaa ñi jàng masala fiq ngóob benn xanaa ko xam-xam fiq mat na moo tax mun naa ko waxoon ne fa bihi shariatu qad tamakkana saytuha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanuha kiltaahuma lawlaahu aqfara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha sharia bu siwee ba ñëpp di ko jëfee bàyyi na xaqiqa noonu bu taxut ñaari yi di sharia ak xaqiqa bu taxutoon Mawlana Cheikh Ibrahim dafay raaf jamaa shariata wal xaqiqata naashia fa huwa al muqaddamu fihima taqdima lii di xam-xamu sharia lii di xam-xamu xaqiqa ci Mawlana Cheikh Ibrahim nañ ci jiital goo xamante ni kenn jiitewul noonu moo tax cheikhaani waxoon ko ne ko wa mahma taxtalif maa di ulumin fa marjicuhu li qawlika wal maabu wa mahma fi lxaqiqati xutta maa taxaqaqa annahu lam yadri baabu borom xam-xamu sharia yi boo weranteeg ñoom ci xam-xamu sharia yàgg ci sa wax ji la ñuy def borom xam-xamu xaqiqa la gars yi bu ñu xuuseeg yow ci xaqiqa moom ci la ñuy door a xam ne feruñ ijji moo tax wula xaamidun waxoon ne
وعالما كل فن منتقا فله في كل فن تآليف مؤلفة ومن إذا قال قولا في مذاكرة فما إلى غير ذاك القول يلتفت moo xam moo dem fànn yi ci liñ ci gën a tànn la xam taal fànn yëpp am na ci ay taalif mooy ki nga xam ne bu waxee benn wax ci werante xam-xam kenn du geesooti jëm ci beneen wax waxam ji mooy wax ja waxam ji mooy wax ja ma ne fa sakkatul imaam buñ ci taxawee masala fiq yi leer na buñ continuer أما اقتداء من يصلي النافلة فهو أتى فريضة ونافلة بنت تخوي كي جيت نافلة من نيوراي تيموم مسألة فقهية عندنا لا بنت ميتي أما الكفاءة فبالدين وما حل من الصداقة ولا فعل ما لأن تحصيل الزواج يفضي إلى الذي في الشرع ليس يرضي فخففوا من العوائد فما وافق شرعا فهو نهج العلماء بتي فقه المعاملات عندنا لا موي جيجين ني بن لين تاك ñi naan affaire nawle mbiram diine la ci diine la ñuy nawlantoo mbaa affaire deret ak nangam loolu amul benn sult amul benn dalil ci diine Seydina Muhammad moo tax Baye waxoon ne man ahabba imra'atan falyunkihaha wa la yamna'uhu ma yamna'u li hadhihi al-bilad min at-tafriqa al-'unsuriya allati la asasa laha fi din amul cëslaay ci diine mbokkoo ak nawle ci diine lañ ko teg di wax ne tamit jigéen ñi buñ leen di takk seen waajur yi lañu moom